On peut être courageux, mais avancer sans bénédiction, c'est marcher sans protection. Aujourd'hui, l'histoire de Kandou nous rappelle une vérité que beaucoup découvrent trop tard. Le soleil venait à peine de se lever lorsque Kandou rassembla ses quelques affaires. Son cœur était rempli d'excitation, mais aussi d'impatience. Il pensait au vieil homme, au baobab, au chemin qu'il entendait. Il voulait partir vite, trop vite. Dans la cour, sa mère pillait le mil. Elle leva les yeux. Où vas-tu si tôt, mon fils? Kandou hésita, puis répondit: Je pars chercher ma destinée. Mais parfois, quand on est pressé de devenir grand, on oublie ceux qui nous ont aidés à grandir. Gannaaw ba mag mi dajee ak Kandou ca suufu garab ga, ñu waxtaan ba mag mi soppi lu bari ci Kandou na mu daan xalaatee, waaye tamit ci Kandou na mu daan gisee àdduna bi, waaye xamal ko ni ko xam-xam dëgg soo ko bëggee foog nga sol say dàll dem wëri ko. Loolu taxul ba Kandou xëyee ca fajar googu daldi jël yoonam fas yéene wuti xam-xam. Loolu tax na mu teel a yeewu, teel a defar ay bagaasam ngir nag jël yoonam, waaye tamit ànd ko xol bu yàkkamti lool ngir gisaat yeneen xeetu xam-xam, ndax kat gisee boobu nga xam ne gisee na ko ak mag mi won ko lu rëy ci loo xamante ni moom mësu ko xam, tax na mu amuk yàkkamti dem tukki ngir wuti xam-xam. Loolu taxoon na bés boobu yépp Kandou xelam dugul woon ci mag moom nga xam ni gisoon na ko ca garab ga, waaye tamit xelam dugul woon ci garab googu nga xam ni fa la tasee woon ak mag mi, waaye fàttewul it yoon boobu nga xam ne moom la war a jël ngir wuti xam-xam bi nga xam ne moo ko manqué. loolu taxoon na mu yàkkamti woon jël yoonam ngir matali ji xam-xam boobu nga xam ne manqué na ko. bi mu jëlee yoonam nag fa seeni dem génn ci biir néegam, ci la gis yaayam nag ci ëtt bi muy dëbb dugub. naka la ko yaayam gisee nag ci fajar googu mu yor ay bagaasam mel ni kuy jël yoonam, yaay ja nag daal di koy woo ngir laaj ko fan la jëm ci bëccëg bi. ci noonu Kandou ni ko damay wëri li nga xamante ni moom la ma yàlla boole, ma destinée, li nga xamante ni moom la ma yàlla booleel ma war a tase ak moom, loolu lay wëri. waaye ci dundoo doomu aadama parfois da nga yàkkamti ba yu bari danga koy fàtte, ba fàttee sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo la jàppale ba nga màgg toll fi nga toll. loolu nag dafa mel ni moo dal Kandou, ndax nag yoonam bi yàkkamte gi ci yàkkamte tax na mu fàtte yu bari yoo xam ne nit kuy jël yoon rek war na ko bàyyi xel. La mère de Kandou posa le pilon, s'essuya les mains
et s'approcha. Assis-toi un instant. Laisse-moi te parler. Mais Kandu regarda le soleil et dit: une autre fois, mère, je ne veux pas être en retard. Et il prit son sac et partit sans salutation, sans bénédiction. Et ce silence-là n'était pas celui de la sagesse, mais celui de l'oubli. Gannaaw ba yaayu Kandu gisee doomam jooju génn ci fajar googu, rangoo ay bagaasam fas yéene def tukki, ci la tegee kuur ga nga xamante ni moom la doon dëbbee dugub ji, fomp ay loxoom daldi woo doomam ni ko ñëwal ma wax ak yow. waaye bi mu ko waxee loolu, ci la Kandu xoolee jant bi, gis ni kat jant baa ngi jóg te mi ngi gën a naaj. loolu tax na mu ne ko yaay, xam naa danga ma koy mujjal lekk ba beneen yoon, ndax dama yàkkamti te dama war a dem te bëgguma tardé sama yoon bi. ci noonu nag la jëlee saagam sans nuyoo, waaye tamit sans mu am loolu nga xam ne mooy ngërëmuk waajuram bu jigéen boobu taxawoon ngir wax ak moom, waaye tamit ngir ñaanal ko ci yoonam boobu. ci noonu nag la Kandu jëlee yoonam, te loolu yépp nga xam ne nit war na ko am ci buy jël yoonam, mooy ñaan yoo xam ne ni sa waajur ñoo la koy defal. Kandu amu ci woon dara, ndax dafa yàkkamti woon yoonam, ba yàkkamte bi tax na jotul woon toog ngir yaayam man ko ñaanal mu dem ci jàmm ñëw ci jàmm. Au début, la marche était facile. Kandu sentait et se sentait libre. Mais plus il avançait, plus le soleil devenait brûlant, plus son sac devenait lourd. Ses pas ralentirent, son cœur aussi. Sur la route, il perdit son sommeil. Il tomba, il se releva. Il pensa demander de l'aide, mais la fierté le retint. Je suis fort. En disant ceci intérieurement, je suis fort, je n'ai besoin de personne. Pourtant, la fatigue gagnait, et pour la première fois, une pensée douloureuse traversa son esprit. Et si j'avais pris le temps d'écouter ma mère? Gannaaw ba Kandu génnee néegam, préparé ay bagaasam, ba génn ci ëtt bi taseeg yaayam muy dëbb loolee nga xam ni mooy dugub, yaay ji woo ko ngir waxtaan ak moom, waaye tamit ngir jox ko ay conseil, waaye tamit jox ko ngërëmam ngir yoonam mën a neex. waaye Kandu tig yàkkamteem tax na la ko yaay ji bëggoon a wax yépp jotu ko woon déglu, ngir yàkkamtee jël yoonam. ba loolu amee nag, Kandu jël yoonam.
di dox ngir mën a jëm ci loolu nga xam ne la yaakaar ne mooy li nga xamante ni loolu la yàlla dogal ci moom muy destinéem. waaye bi mu commencé yoon bi neexoon na lool ci moom bi muy soog a commencé. mi ngi doon dox di way sentir liberté ci boppam, waaye lu kàndu di gën a dem rek mu mel ni yoon bi day commencé di metti muy commencé di sentir benn wàññeeku bu nga xamante ni dox bi muy dox mu ngi koy wàññeeku, waaye tamit di commencé di sentir ni xolam mu ngi commencé di diis. yoon bi commencé nag di sori ci moom ba sax mu mujjee réer ci yoon boobu nga xam ni moom la jëloon. loolu tax na nag muy daanoo ko jóg, waaye ànd ak loolu lépp xalaatul woon ñaan kenn ndimbal ci yoonam boobu, ndax nag ku nekk xam na ni Kandou moom nekk na koo xam ni dafa rëy. yaakaar na ni soxlawul nit ci àddunaam ngir mën a def dara. jàpp na ni moom lépp lu mu bëgg a defal boppam rek mën na ko def saa mu ñaan dimbal benn nit. loolu tax na bi mu nekkee ci yoonam ba commencé di réer, xamatul fan la war a jëm, buy xelam dajee ci ni daa war a wut ndimbal mu bañal loolu xelam, ndax moom xalaat na ni soxlawul ndimbalu kenn, lépp lu mu bëgg war na ko mën a defal boppam sans kenn dimbali ko ci. ndax moom jàpp na ni am na doole boo xam ni ak kàttan boo xam ni lépp lu mu bëgg a def mën na ko defal boppam sans mu soxla ci ndimbalu kenn. waaye ànd ak loolu lépp Kandou mu ngi sentir ci yaramam sonn. loolu taxoon na nag pour la première fois mu daal ni man mii kat est-ce que waruma woon déglu sama yaay bi may woo bi may ñëw ngir waxtaan ak man. nekkoon xalaat bu diis boo xam ni ñëwoon na ci xelam di ko sonn bi commencé di gane, ndax nag ko commencé gis loo xamul rek dangay am ak yeddaange ci sa bopp. loolu nag moo dikkaloon kooku nga xam ne mooy Kandou mu commencé nag naan man mii daa mel ni sama yaay waroon naa kaa déglu, ndax nag ak loo mënte xew sama yaay la te amoon na yoo xam ni su ma ko waxoon peut-être dina tax sama yoon gën a yomb. loolu tax na nag réccu commencé di ñëw ci moom, muy réccu li nga xamante ni loolu la def ci diggante ak yaayam, muy bañ koo déglu ngir yàkkamti lu mu yàkkamti woon commencé yoonam. Cette nuit-là, Kandou dormit à même le sol. Il rêva. Sa mère était là. Elle ne parlait pas. Elle le regardait avec tristesse. Puis elle dit doucement: Mon fils, même l'oiseau le plus courageux quitte le nid avec la bénédiction du ciel. Kandou se réveilla en sursaut. Au lever du jour, Kandou reprit la route, plus silencieux, plus humble. Au loin,
il aperçut un village animé, un village où tout allait vite, trop vite. Gannaaw ba Kandu doppee yoonam waaye tamit ànd ak rëccu yi nga xamante ni moom lay rëccu ñàkk waxtaan bi nga xamante ni ñàkkoon na ko waxtaan ak yaayam bu mu jëlee yoonam, waaye tamit ñàkk ngërëm boobu nga xam ni ak ñaan boobu nga xam ni amu ko ci diggante ak waajuram bu jigéen. ba guddi jotee Kandu tëdd ci suuf fas yéene nelaw ci suuf ndax nag dafa jël yoon te bi guddi di jot fekkul mu tasee ak foo xamante ni mën na fa fanaan, maanaam taseewul ak dëkk boo xam ni mën na fa dem dallu fa. guddi googu Kandu ci suuf la fanaan, daldi gént nag gis yaayam, waaye ci biir gént gi gis na ni yaayam dafa noppi ba pare di xool kookee nga xam ni mooy doomam ak yërmande koo xam ni yërmande gu tar na. ay bi mu noppee di xool doomam jooju nga xam ni mooy Kandu ci biir gént gi ci la jékki saay daal di koy wax lii ni ko sama doom, picc bi ëpp kàttan waaye tamit ëpp doole waaye tamit ëpp fit ci picc yi sax su demee ba war a jógee ci tàgg bi nga xamante ni dafa la ko ay waajuram yaree woon sax bala ma fuy jóge day am ngërëm ba pare soogu di fa jóge. bu mu géntee loolu nag ci la daal di yeewoo tiit, ndax loolu tiital na ko waaye tamit jaaxal na ko ba tax na nelawam yi nga xamante ni moom la doon nelaw jotu ko woon àggale, moo tax dafa jóg tiit ci ay nelaw daal di jug toog. ci noonu nag la toogee ba bët setee ci la Kandu nag daal di jëlaat yoonam. Kandu jël yoonam ak noppi waaye tamit ak yaru koo xam ni bariwul lu mu koy def. waaye bi mu doxee ba sori ca la gis ca lu xëcc benn village bu yëngu loolu, waaye tamit village boo xam ni nit ña yeewu nañ. La leçon qu'on pourrait apprendre de cette troisième partie de l'histoire de Kandu est la suivante. Avancer sans bénédiction, c'est marcher seul dans un monde rempli d'épreuves. Et un proverbe africain dit que celui qui méprise la parole de sa mère trébuche avant midi. li mën a jàngee ci histoire Kandu bi mooy képp ku jël yoon te say waajur di dund te demoo ci ñoom sàkku seen ngërëm waaye tamit sàkku seen ay ñaan ngir sa yoon neex, yoon boobu dina nekk yoon bu metti ci yow, waaye tamit bépp musiba bu la ciy dal dina nekk loo xam ni doo am dara loo xam ni dina la protéger ngir musiba yooyu bañ a dal ci kaw. ndax nag ñeeni waajur
moo nekk li nga xam ne mooy gàllaaj bi gën a foor ci doom, waxantuma laaj doom boo xamante ni dafa génn kër ay waajuram ngir am lu muy wut. kon ñeeni waajur lu am solo la, ba tax na ku ko sàgganee di nga ko gis. waaye tamit képp koo xam ni dangay tuutal sa waxu yaay, xamal ni balaa jant bee soow wala sax balaa midi di jot di nga daanu ba ni ngalañ te kenn du la mën a yëkkati. Si cet épisode t'a touché, like, partage et dis-moi en commentaire. As-tu déjà avancé sans demander la bénédiction de quelqu'un d'important?